asalaamaaleykum man la Diawdine Amadou Bakhaw Diaw maay dellu siwaat rek di waxtaan ak yéen ci xew-xewu talaatay ndeer bi nga xam ne amoon na ñaari téeméeri at ci ren ndax 7 mars 1820 la woon te 7 mars 2020 lay am 2 siècles mu di bicentenaire am jotoon naa leen wax nag ni avant Amar Wuld Mokhtar di attaqué capitale ndeer bi fekkoon na pouvoir bu nekkoon bi ci Waalo nekkoon ci loxo Fatim Yamar Khouréaye Fatim Yamar Khouréaye moo accaparé woon pouvoir bi jëkkëram Amar Fatim Borso di joos bokk ñu néegu ndey di joos ñu blessé ko ci mbettum càggar mu dem Ndar di raglu moom ci boppam mu des Waalo ak doomam mu di Yërim Mbagnick Tégrel la ndax Tégrel la ak Fatim Yamar Khouréaye bokk ndeeg bay Fatim Yamar Khouréaye moo jur Ndate ak Njëmbat Tégrel la jur Yërim Mbagnick donc doomu grande sœuram ñoom ñaar ñoore nguur gi kàngaamu Waalo yëpp nag seetaan ko bàyyi kook doomam néegu teej rek yore ko moo tax le 7 mars 1820 ba émir Trarza jàllee traversé dex gi fekk na càggar lakk ndax càggar moo doon camp militaire bu mag bi ba xam ne Waalo foofu la daan def ay soldaaru ndeeram pour ñu yiir ndeer pour ñu surveiller Trarza fekk na naar yi le 21 septembre lakk nu ko ba càggar ci boppam nekkatul véru Amar Wuld Mokhtar ñoo song ko dajeeg Yërim Mbagnick Tégrel ci benn rivière law bu ñuy wax nàcc law boobu mi ngi ci ginnaaw Rosso ba ñu dajee ci nàcc moo Yërim Mbagnick naar yi ëpp leen doole tas armée Yërim Mbagnick bu ñu tasee armée Yërim Mbagnick nag ci la naar yi jubal nag ndeer jàll ci sëkk bëgg néeg ak nayre jëm ndeer bu ñu nee ba jëm ndeer nag Fatim Yamar Khouréaye xam ni Yërim Mbagnick gañe nañ ko mu dem jëli yére góor yu nekkoon ni foofu solu yére góor fab gànnaay woo jigéen ñi góor ñu fa nekkoon ñëpp woo Mbay Mbooye mooy gardam chef de gardam mu ni ko góor yi fi nekk nu ànd ak man woo Ndukkaan moo doon intendantu reen bi ñoom ñu dajale ko sol yére góor nag dajeeg naar yi bu ñu dajeeg naar yi songa naar yi Amar Wuld Mokhtar tas seen armée xeex ak ñoom naar yi reculer mais bu ñu dajeeg naar yi ba naar yi dem ba ñu gañe leen ci lu ñu sorxole nag tas seen i musóor naar yi seen lét xam ne ndeketi yoo ay jigéen ñoo leen dàq ci leen naar yi dellu si nag songaat ak ñoom encercler leen ndeer ren bi dem dugg ci tata bu gën mag bi ci néeg bu gën mag bi bu ñu demee xeex bi yàgg ñu dem ba ci biir barke Demba Law bi moo Njaay nga xam ne moo gënoon jógee Linguère Fatim Yamar Khouréaye moog Seydaane ni ko Linguère bés bi ñaaw na de Linguère Fatim Yamar Khouréaye Anta Diop Gëra Jeng Gàkku Njaag Maam Aysa Naalew bés bi ñaaw na lu ñuy def mu ni ko bés lu mu ñaaw rek nettal ba ñaaw ko gën bon kon nag bés bi lu mu ñaaw rek nuñ ci def la nga xam ne ëllëg daa ñu woy dem leen ngeen jëli poutre bu fi des bi ngeen indi ko ngeen suy ko fii ci saket yëpp ak ci ñax yëpp te ngeen ñëw fii ñu dajale ko ñoom ñëpp fa poudre yu fa desoon yëpp suy ko wurale ko néeg ba mooy néegu teraanga mooy néeg yu mag yooyu suy ko mu fab gilit tubaab di ko wax braise sànni ki bu mu commencé bilit sànni ki nag ñu commencé ko tagge jigéen ñëpp way ko wayu tagge way bu nuy way Linguère yi way ba nga xam ni géwél yi duñ ko koy way mooy njaabaane jigéen bu mën góor way ko di ko wax njaabaane jigéen bu may wóor di way ba ñoom ñëpp ñu nekk dóom et laata nag muy lakk loolu fab na ñaari doomam yu jigéen mu di Ndate Yàlla ak Njëmbat ñi nga xam ne ñi ngi amoon fukki at ak juróom-ñetti at mu boole leen ak ay surgaam ni leen yóbbu leen ci seen kër bàggen ci ronk seen bàggen Ndikku Fatim Borso nga xam ne mook Barak Amar Fatim Borso bokk ndeeg baay ngeen rawale leen foofu ndax jiwu teejeeg bi des noonu la Fatim Yamar Khouréaye defe njàmbaar googu lakk boppam ci bés bi nag ci wetu ndeer naar yi jàpp nañ fa lu mat ñaari téeméeri nit jàpp leen yóbbu leen gànnaar ba loolu amee nettali bi sax am na ñu koy nettali ndax ñu bare du ñuy wax ni talaatay ndeer ndax du lépp ndax Chumal sa nettali na ko du lépp ndax Yoro Jaw nettali na ko du lépp ndax archive coloniale yi yëpp nettali na ko donc du lépp Yoro Jaw nee na
ba Barak nekkulee foofu nekk Ndar ci la Amadou Mokhtar tas Ndeer ba mu tasee Ndeer nag ci la Linguère aaw Fatim Yamar Khouraye lakk boppam ci néegu teraanga ba ànd ak benn jigéen bu ko doon jàppale bu ñuy wax Mbarka Demba Law bu Boy Ndiaye. beneen bi nag mooy que nii Fatim Yamar lakke boppam ñu bare dañ koy nettali rek mu mel ne ay jigéen yu ordinaire ya nga xam ne du ñu bañ ñu jàpp leen jaam pour ñu bañ lakk seen bopp déedéet. jamono yu Fatim Yamar Khouraye di lakke boppam moo doon chef d'état par intérim Waalo fekk na jëkkëram ci boppam nekk Ndar mu yore réew ma moo yore woon réew ma nekkoon Barak bi moo nekkoon Linguère bi ndax diggante Barak bi di ñibbisi moom ci boppam signé na ay traité te traité boobu boo demee archive da nga ko fa gis mu signé koog doomu baayu naar bu contrôle émir bi ni ko kaay ñu ànd ñu xeex sa doomu baay boobu. donc jigéen la woon ba nga xam ni chef d'état la woon du ay jigéen rek ñu yemale ko ci jigéen ji nga xam ni dafa bañoon ko violé wala jigéen ji nga xam ni dafa bañoon ko ki déedéet chef d'état la woon doon chef de guerre ba pare dafa xeex ba ñu gañe ko mu préféré lakk boppam balaa muy nekk prisonnière. et donc bu loolu amee Yërim Mbagnick Tégrel la ñibbisi naari jàll ci la nag sewo boor yi ak jaamur waalo yi dajalikoo nag ni Yërim Mbagnick Tégrel la yow ma nga xam ne sa tante moo lakk boppam ca Talaatay Ndeer ndax Tégrel la Khouraye ak Fatim Yamar Khouraye bokk ndeeg baay yow lu ñuy dénk léegi nga yore réew mi ba Barak Amar Fatim Borso wér. Njaw ak sewo boor yi dénk ko Yërim Mbagnick Tégrel la Yërim Mbagnick Tégrel la dayanteeg Chemal sa Ndar Chemal sa indil ko juróomi gaal ya nga xam ne dañ ci def ay poudre ak fetal yu bees tàq ya nga xam ne France jox na leen ko ci la nag Yërim Mbagnick woote Waalo yëpp wuy si ko ndax keroog bu mu wootee ci la Waalo yëpp ni Yërim Mbagnick mi am na gànnaay donc ànd ak moom xeex dana yomb ñëpp fekk si ko Dagana bu ñu ko fekk see Dagana nag ci la dajale armée bi yëpp nag di préparé wu nag dugg biir gànnaar pour xeex ak émir Trarza Amadou Mokhtar et loolu nag daan leen ci waxtaan ak yéen ci 6e émission bi waxtaan leen ci nan la Yërim Mbagnick Tégrel la Talaatay Ndeer bu mu amee nan la ko fayee ndax nag waalo yi bëgguñu ku leen di nettalil Talaatay Ndeer te doon leen nettalil Jaalo Waali ak nu waalo fayoo donc boo leen nettalee Talaatay Ndeer rek bëgguñu nga nettali lu ci tegu